xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees kile di njiital TFM di ki nga xam ne nag moomu di Youssou Ndour nekk itam ku ràññeeku lool ci réew mi la di réewum Sénégal yëkkati na ay kàddu ginnaaw 9 mois ak lu tekk bi fi nguur gi daal di nekkee moom mi la Youssou Ndour daal di nay wax ne nag nañu jàppale ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk ñu mën a am la nga xam ne nag moom la ñu daal di bëgg loolee nag di kàddu yu njëkk yoo xam ne kili di Youssou Ndour yëkkati na ko wax ko ci gouvernement boo yees bi nga xam ne nag askanu Sénégal ñoo ko fi daal di teg moom Youssou Ndour mi nga xam ne nag moom groupe boobee wala sax télévision boobee di TFM ak GFM moom nag daal dina yëkkati ay kàddu di wax ne nag fukki nit bu ñuy gas fukki nit di suul day xala metti rek loolee nag ñu am ci dégg-dégg bu xóot di wax ne nag ñii nga xam ne jamono ji yàlla teg na leen fii waaye itam askanu Sénégal teg leen fii kenn mënu leen a yàqal ndaxte itam ay mbébét yu baax rek la ñu am ci réew mi la di réewum Sénégal ba tax na daal la ñu war a def moo di jàppale leen bu baax kon nag jamono ji mën nañoo jàpp ne kii di Youssou Ndour mi nga xam ne nag nekkoon na fi ministre conseiller waaye itam nekkoon fi ministre bi nga xam ne nag moo yoroon wàllum culture ci jamonoy kile di Macky Sall moom mi lee Youssou Ndour daal dinay jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sénégalais waaye itam ci tànneef bi nga xam ne nag def nañu ko ci kile di président Diomaye Diakhar Faye ak itam ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal la mu wax nag moom moo di élection présidentielle yi sénégalais yi dañoo tànn kile di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam li nga xam ne moom moo di élection législative yi sénégalais yi tànn ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal loolee nag di firndeel ne ñoom ñoo am li nga xam ne nag moom moo di majorité ci réew mi la di réewum Sénégal ba tax na nag moom Youssou Ndour mile yëkkati ay kàddu nit ki bërki démb di ñaanal ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk di wax ne nag fukki nit bu ñuy sulli fukki nit di sul day xalam metti rek waaye kon nag wax jooje lañu ca déggee mu di gouvernement bu yes bi kenn mënalu leen dara